salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur sunu sécurité jëlal jàmm ci vidéo bu bees bi tey dinañ wax ci hashing. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. lan lañ jublu ci hashing? mën nga yore benn fichier moo xam photo la moo xam benn document boo doon liggéey la Word wala yeneen yu bokkut ak moom. bu dee danga ko bëgg a tuxal exemple mu jóge ci machine dem ci beneen machine, wala nga bëgg a wàccee yenn xeeti fichier yi ci internet bi ci sa machine nga téléchargé ko, lan moo lay wan ne lii nga wàcc ci sa machine bi kat amul benn soppiku boo xamante ne am na ci. maanaam exemple photo bii nii ngay gis muy sunu logo bii nii mën naa nekk benn photo ci sama machine, keneen jël ko def ci virus wala mu def ci leneen nga teg ko photo tuxal ko ci beneen machine. léegi nan ngay xàmmee ne lii kat même photo bii nii mooy même photo bii nga xamante ne moom lañ tuxal ci machine bi, amul benn soppiku boo xamante ne am na ci, wala lii ñu wàcce kat ci sunu machine bi amul benn soppiku boo xamante ne am na ci. maanaam muy fichier bi niñ ko tegee pour ñu wàccee ko noonu mu nekk noonu original noonu lañ ko wàccee. kon hashing mën nañ ne comme genre signature la boo xamante ne dañ koy amal ci fichier yi nga xamante ne wala données yi nga xamante ne am nañ ko pour saxal ne fichier bi ñu yore lu original la. boo xoolee fii nii da ngay gis ne exemple lii mooy logo bi comme ni nga ko gisee nii. buñ jëlee hashing algorithme, benn algorithme boo xamante ne ci hashing yooyu noonu lay nekk, appliqué ko ci logo bii nii lan la ni am. exemple ni nga ko gisee nii mooy numéro bi commencé 1 ba 6 chaîne de caractère bii nii la ni am. nga gis ne chaîne de caractère bii nii day sax du soppeeku, ni mu mel ni toujours noonu lay mel. ni mu toll nii tamit guddaay bi toujours noonu lay yore, mi ngi dépendre ak ban la ñuy utiliser. nga xamante ne photo bii nii bala ma ko envoyé wala bala ma koy jox keneen damay calculer valeur bi ñaata la, lan la, mu jox ma lii ma tuxal ko feneen wala ma yónnee ko keneen. nga xamante ne moom bu si jotee da koy calculer, bu amee même bi nga xamante ne moom lañ am day wane ne lii kat amul benn soppeeku. bu amee dara loo xamante ne soppeeku na lii léppay changé. kon niñ ko gisee dañuy am input muy données bi, mën naa nekk exemple mën nañ ko appliquer ci benn texte wala benn fichier Word wala Excel wala lu mën a doon. après dañuy am ci diggante bi hashing algorithme, ay algorithme yoo xamante ne looloo ko tax a jóg. ci jeexantal bi dañuy am output mooy résultat bi mooy valeur bi, hash value, wala mën nañ koo tuddee léegi lu mel ne checksum bu dee moom la ñu jël muy numéro bi pour di def comparaison bi. am nañ ay xeetu algo yu bari yoo xamante ne ci domaine bi nii lay liggéey. mën nañoo am benn waaye mu am ay bànqaas yu bari ci biir. bokkoon na ci gën a siiw muy MD5 wala SHA-1 SHA-2 ak yu ci bàyyeeku sa 256 ak yu ci bàyyeeku. nga xamante ne moom comme niñ ko waxee woon valeur bi lu sax lay doon. dañ koy utiliser ci place bokkul comme ni ma ko waxee woon fii nii, comme ñun koy xoole comme signature. dañ koy utiliser tamit comme lu mel ne mot de passe. exemple yow boo demee inscrire
ci benn site saa muy comme mot de passe exemple nga dugal Sénégal du enregistré Sénégal comme Sénégal noonu waaye day jël Sénégal appliqué ci benn hash algorithme mu yóbbu comme genre benn code bii nii nga xam ne saa soo dugalatee sa mot de passe boo dugalee sa email wala sa nom utilisateur ak mot de passe day jël mot de passe bi nga xam ne dugal nga ko mu soppi ko ak xaas bi nga xam ne ñoom moom la ñuy utiliser bu ko soppee day am benn valeur mu comparé ko ak valeur bi nga xam ne moom nga njëkkoon a dugal bi mu enregistré suñ bokkee mu ne mot de passe bi baax na buñ bokkul mu ne mot de passe bi baaxul comme ni nga ko gisee dinañ gis nan lañ koy calculer léegi ci testé ko ci yenn fichier exemple waaye MD5 da ngay gis ne mooy gën a gàtt mën nañ koo xool boo bëggoon a xam hash valeur sunu sécurité utiliser lu mel ne MD5 damay jox lii nii nga xamante ne lii mooy tolloog sunu sécurité bi boo xoolee boo ko soppi woon comme ni nga ko waxee woon dangay gis ne benn soppi ko boo xam ne am na ci ak lu mu ndaw léppay soppiku hash bi valeur bi léppay soppiku du lii soppiku lii bàyyeeku waaye léppay soppiku moo xam majuscule la moo xam minuscule la point virgule loo ci mën a dooleeku léppay soppiku exemple bokk na ci li nga xamante ne day ràññeele benn hash algorithme wala hashing algo mooy one way function la luñ si jublu mooy résultat bi nga xamante ne moom la ñu am mënuñu ko soppi mënuñu ko utiliser waat pour amaat photo bii nii nga xamante ne yow boo ñàkkoon photo bi mënoo utiliser lii nii pour amaat photo bi one way function boo utiliser photo bi mu jox la résultat bi jeex na beneen bi mooy li ñu naan avalanche effect mooy comme niñ ko gisee léegi nii dara lu ci soppiku rek moo xam fichier Word la Excel la lu mën a doon boo doolee sax point bu gën a ndaw wala virgule bu gën a ndaw wala majuscule nga def ko minuscule xaas bi nga xamante ne yore woon na ko léppay soppeeku ak boo mën a utiliser exemple mën nañoo xool SHA-256 nga xool dangay gis ne jox na ko bii nii moo gën a gudd léegi nan ko taqale wala ñu dolli point si jeexantal bi ngay gis ne léppay soppeeku beneen bi nga xamante ne da koy ràññeeku mooy li naan collision free exemple ñu am ñaari fichier yu bokkul wala nan naa ko wax exemple ok comme photo bii nii ñu am photo bii nii am valeur bii nii amaat beneen photo boo xam ne bokkut ak photo bi amaat même valeur bi nga xamante ne collision day am ñaari photo yu bokkul waaye am même hash loolu noonu day ràññeele li nga xamante ne bokk na ci li nga xamante ne mën nañ koo wax ne benn kii boo xamante ne am na ko rek da koy dolli valeur daal ndax boo xoolee lu mel ne MD5 bi ñu waxoon amatul kaaraange comme ni mu ko amee woon nga xamante ne léegi lu mel ne collision free wi ni day yomb mu am ci ndax guddul même gudd gi ba pare machine léegi ak gaawaay calcul yi muy def nga xamante ne comparaison lay def mën na calculer wala ñu essayer def lu mel ne benn artificiel utiliser yeneen jumtukaay pour am même hash moo tax dañ naan la utiliser yi gën a bees muy SHA-2 ak mooy ay SHA-256 ak yi ci bàyyeekoo wala ay SHA lu mel ne 712 yooyu mën nga ko utiliser ndax boo xoolee moo gën a gudd
te pour nga gis ñaari fichier yu bokkul am benn bi daanaka mën na ne loo xamante ne pratiquement mënta nekk pour mu am lu benn probabilité bu ndaw a ndaw la nga xamante ne mën nañoo wax sax lu impossible la kon noonu ni ngay gisee xaalis nii comme ni nga koy gisee nii lañ koy calculer dinañ gis ci nan lañ koy calculer boo amee benn fichier exemple mën nañoo dem ci buñ demoon lu mel ne boo bëggoon a wàccee lu mel ne Ubuntu wala yenn yi dangay gis ne ci wet gi naan la lii mooy SHA-256 sums maanaam mooy hash bi yow boo ko wàccee danga ko war a calculer bu dee dangaa wàccee Ubuntu 24 desktop lii nii ngay gis ne boo ko calculer hash bii nii ngay yore bu dee dangaa wàcce format bi boo ko calculer lii ngay yore boo calculer mu yore même kii bii nii mooy wane ne wér na bu dee danga ko calculer yorut même kii bi mooy wérut donte man du saa soo utiliser benn site rek day wane ne wér na wala wérut ndax kenn mën naa pirater site bi sans sa fichier ISO bi sans sa hash beeg yooyu noonu booba risque lay doon damay créer benn fichier tudde ko sunu security text après mën naa ko jox comme sunu security exemple sunu security su ma ko enregistré mën na maa calcul comme MD5 bi comme nu ñu waxoon léegi bu dee ci Linux nga yore nga def MD5 sam daanaka ñu bëri da koy wàccuwaaleel distro yu bëri jox ko fichier bi dalay jox hash bi naka noonu SHA-256 sam wala boo defee SHA rek am na 1 256 yëpp bu la neex mën nga cee def boo defoon 256 sam danga ko jox turu fichier bi rek nga xamante ne yow lii ngay garder après mën nga ko enregistrer ci ñaari document comparer ko ak commande différence wala yeneen yoon yu bokkul boo xoolee rek di nga xam ne bokk nañ wala bokkuñu bu dee lu mel ne ci Windows mën na ma dangay dem CMD mën nga bës Windows R nga bind CMD comme ni après nga bës OK moo affiché la kii mën nga utiliser certitude après dangay jox am na benn fichier bu ma yore ci bureau bi CD desktop bu tudd gig laa ko woowe dañ koy calculer certitude après dañ koy jox hash file mooy document bi nga xamante ne moom la bëgg nga calculer ma hash bi mi ngi tudd gig après nga wax ko lan nga bëgg mu calculer la ko nag ba xam MD5 la wala SHA-256 wala beneen bu bokkut ak moom boo defee MD5 dangay gis ne jox na ma numéro bi valeur bi su ma defee SHA-256 dangay gis ne jox na ma valeur bi tamit nga gis ne nii lay hashing di doxe pour buñ ko bëggee utiliser comme benn signature pour vérifier ba xam fichier bi ñu yore lu baax la wala am na benn soppiku boo xamante ne am na ci comme niñ ko waxee woon hash dafa yaatu exemple dañ koy dugal ci
dañ koy utiliser bu ñuy denc ci nos mots de passe ci site yi nga xamante ne am na yeneen ci dolli lu mel ne salting pour def ko mu jafe nga xamante ne kenn du ko mën a kii daal utiliser ay genre brute force yi nga yu mel noonu pour mën a am mot de passe bi wala am na ay xeeti type yu bari tamit ci xeeti attaque ci côté boobu noonu Rainbow Table ak yeneen yu bokkut ak moom kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu